boo xamee fi nga jëm fan la lan la war a nekk lu rëy. Ne pensez pas petit, pensez grand. You have to think big. Yàlla moo ne loo yóotu rek ngay jot boo xaaree lu ndaw am lu ndaw boo yóotoo lu rëy am lu rëy. C'est quoi ton choix? da ngaa joué ci 24 heures nga wuti 1000 francs ak nga wuti 1 milliard ci 24 heures du changer. So pourquoi pas d'aller chercher 1 milliard de ñu enrayer nous enrichir pour mieux servir. di fanaan ak seen papa loolu ñàkkul fi ñu taxaw nii xam naa si dara parce que am naa fu ma jaar man tamit léegi xam nga may tax nga furi léegi gëm sa bopp nekkul nga dem jàngi amay diplôme liggéey amul nga toog non xam nga damay gëm sa bopp gis nga nit lu nangu à chaque fois ngay tàll yoo xam lu tax li ki lay jox dina dem ba mu lay jox sax yéene bi doonu fa nekk li ngay ñaan rek pour mu débarrassé wu moo tax mu lay jox loolu nag dañ ko war a bañ képp ku nekk si ñun dañ ko war a bañ am na ñoo xamante ne dañuy liggéey guddi bëccëg lan moo tax ñun mënuñu liggéey guddi bëccëg ñu bëri dañuy jóge si yeneen dëkk ñëw Sénégal di jël ay liggéey yoo xamante ne ku mu ne ay liggéey yu ñàkk feere la mais da siy def pas-pas def si fulla parce que dañu am lu ñu bëgg nga free mooy ngay demal sa bopp nga free mooy boo feebaree ngay faj sa bopp nga free mooy boo soxlaa ngay jox sa bopp free boobu noonu laa bëgg ñun ñu taxawal ñun jeunesse bi te day commencé si kenn ku nekk si yow lay commencé bëri na ñoo xamante ne dañuy jàng am diplôme am benn salaire après pour ñoom jeex na am benn salaire bon peut-être 500 000 mais loolu kese mënu la téye da ngay dem ba nekk mag retraité dem ñu lay jox ay pension te du la mën a téye dañoo war a yóbbu suñu bët fu sori bañ a am ay biiru picc. Tu aspires à être un leader, tu es comme un caméléon. Le commerçant a quoi à son environnement? Tu es comme de l'eau. L'eau prend la forme du récipient qui la contient. Tu dois t'adapter à toutes circonstances, tout environnement. Moi, là, Sénégal, l'environnement n'est pas sain, c'est pas grave. Fille de trouve une solution. C'est quoi la solution? D'abord, change ta mentalité. Arrête de penser comme un perdant, pense comme un champion. Arrête de penser comme un second, pense comme un champion. Mais qu'est-ce qu'on peut dire? Djangi, sont prêts à utiliser. Les gars, personne ne va t'embaucher. Du gouvernement, du secteur privé, à moins qu'on te connaisse. bugguma kuy chemin fonk leen seen bopp nit bu fonkulee boppam ku mu ni fonk na ko waxu ko dëgg gëm leen seen bopp nit bu gëmulee boppam ku mu ni gëm na ko wax ko dëgg. lu dëkk bi metti metti bu mu tax nga xàddi wala di bàyyeeku loo ñàkk-ñàkk bu mu tax nga foog ni c'est impossible jàppal ni da nga gane ci àdduna pour une mission bien définie te mission bi du lenn lu dul sa réussite yàlla xam na bu yàgg yoon bi nga war a jaar pour sa tekki te su ko ñëpp xamoon defe naa ni kenn du sonn kon mu yomb te lu yomb doxul du dem te baaxul yoon bi sori na te it metti nangu coono ak lu metti moo la fa yóbbu dafa laaj nga am état d'esprit bu jéggi dayoo benn strong mindset dafa laaj benn gëm-gëm gëm sa bopp am fit teg ci gëm li ngay def dafa laaj nga nangu lajj maanaam say échec warul tax nga bàyyi da nga war a am persévérance ba keroog ngay atteindre say objectifs lu ñu tax a jug mooy ñu gëmul ni mënul nekk lu ñu tax a jug mooy ñu jàpp ni dañoo limité moo tax ñu ni jug jot na waaw jug jot na kay we are here for breaking rules on est là pour briser les règles avec MOTIVSEN amul benn limite y a pas de limite avec MOTIVSEN tout est possible mën na nekk mën na nekk mën na nekk jaayeen jëf jaayeen